هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. bismillaay ma tàmbali di way ko xam ne ay mbiram du jeex. waa Sénégal suñu xamoon Baay ñëpp di neen ñëw jàpp ci Baay mooy dëgg-dëgg ji. Baay mooy nuurul haqqi, Baay mooy abdul zaati. Sidi Barhama Ñas ay mbiram su doon ay naaxe du daj àddina, du daj àddina, du daj àddina. gëm leen ne lii dëgg la, gëm leen ne lii dëgg la. Baay Ñas ay mbiram de lii dëgg la. diingat xanaa gisoo li Baay waxoon ci ay mayam muraadun li xamli sirri min qabli nashaati muraadin li kulli al-aarifiina wa muxlisu aarifiina wa muxlisu. lii moo tax mu wax wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buhtaani bila buhtaani bila buhtaani Baay Barhama. yaa ne woon ku ma bëgg baa nga gis ma foo mën a jar taxee, ndax dangay dundal diina ak tariixa ak faydu. Baay Ñas moo tax ku la bëgg raw na. Baay Ñas ku la bëgg teex, Baay Ñas yow ku la bëgg raw na. ñun taalibe Baay ngela bu ñu fee ci kóllare, ku la dugal ci toolam ne la lekkal ngela bul ko yàq. lii lañu Baay Ñas defal, kon wax leen jërëjëf Baay Ñas. wax leen jërëjëf Baay Ñas. jërëjëf jërëjëf. هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.